أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود yow mbokk mi nga xamante ne ni yàlla dafa dogal nga am tawatu yaram wala tawatu xol wala feebar boo xamante ni dafa nekk ci yow boo xam ne xamoo lu mu doon wala nga xam feebar bi lu mu doon nga bëgg sunu borom defal la ci saafara incha allahu rabbi defal lii ma la wax bu saxee rek sunu borom dina la dimbali dina ci dugal loxoom incha allahu rabbi loolu mooy da ngay julli ñaari rakka bu ci nekk nga def fatiha benn yoon suratul ixlaas benn ñetti yoon boo sëlmalee doo wax ak kenn nga jublu penku nga daal di wax lii may bëgg a wax yaa badihal ajaibi bil xayri irhamni ila yawmi diin yaa badihal ajaibi bil xayri irhamni ila yawmi diin yaa badihal ajaibi bil xayri irhamni ila yawmi diin loolu ngay def junni yoon boo noppee nga ñaan sunu borom mu may la wéru xol wérug yaram wérug poos lépp boo ko ñaanee sunu borom dana la ko defal incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu na ci ñëpp jot ndax lu baax dañ koy séddoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf